mbokku téléspectateur mbokku Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di amaat mbégte bu baax a baax a baax gannaaw bu ñu jullee génn ci li nga xamante ne mooy tabaski bi ñu baalu ak ñëpp ci tabaski bi ñu jóge nii di jéggalu li nga xamante ne gëj a tournée bi macha allah ndax rek ci ay xat-xat yu ñu nekkoon rek waaye ñu ngi leen di nuyu yéen téléspectateur wu Kabir TV téléspectateur wu àddina ñoo ngi nuyu bépp kilifa diine kilifa aada di nuyu ki nga xamante ne mooy sama caméraman bi Modou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara di ko baalu àq di nuyu ki nga xamante ne mooy sunu kilifa di sunu xarit di sunu soppe mooy Mouhamed Kabir Sène ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam waaye di amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax macha allah di nuyu ki nga xamante ne mooy oustaz Pape Hann ndax gis ngeen ne bi mu nekkee Makka mu karam ndeysaan macha allah. defal ñu li nga xamante ne mooy vidéo boo xamante ne ñëpp ci kontaan ñëpp ci bég macha allah lépp loo xamante ne ñaan nañ ko foofu rek yal na ko yàlla nangu wasaare ko ci àddina wërngër képp waaye fas yéene tey dalal ki nga xamante ne koo xamante ne yaakaar naa ne àddina wërngër képp kenn du leen ko présenté macha allah di oustaz Mbaye Fall Dabakh macha allah di borom xam-xam di borom koo xamante ne macha allah lépp lu ñuy waxtaanee tey jii rek njëriñ li nga xamante ne mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle dama koy bàyyi rek mu nuyu téléspectateurs yi macha allah tey moom wax dëgg yàlla macha allah dañoo am mbégte lool fekk ko fii nga xamante ne mooy fii ci biir këram macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax sang bi oustaz Mbaye Fall sopp Dabakh sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ambassadeur mi nga xamante ne mooy sopp yonent bi lool macha allah sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Kabir TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وخذ بناصيتي إلى محبته وهواه حتى لا أرى ولا أسمع ولا أحب في الخلق محبوبا سواه الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام ورحمة الله أجا فانت الرسول السلام عليكم ورحمة الله مبولم téléspectateur Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bismillah waaw mbokku téléspectateur Kabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara macha allah gannaaw bu nu yëkkatee kàddu nuyu téléspectateurs yi macha allah moom gis ngeen ko ni mu toogee ni di xaritu koo xamante ne yaakaar naa ne kenn du ko ràññee ci li nga xamante ne digganteem ak Mouhamed Kabir Sène digganteem ak oustaz Pape Hann ndax ñun ñooy suñuy kilifa tey macha allah tey bu ñu toogee fii ba ñemee tëye li nga xamante ne mooy micro ndax ñooñu li nga xamante ne ñoo ñuy gunge saa su nekk oustaz Mbaye Fall sopp Dabakh sang li nga xamante ne tey moom la ñuy waxtaanee ci njëriñu salaatul Fati salaatul ala nabi sallallahu alayhi muhammadin macha allah tey moom la ñu fas yéenee waxtaane baaxee ñi nga xamante ne mooy sunu mbokku taalibe yi macha allah. dafa mel ni tey da nga kontaan de ndax képp ku tudd yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam dafa am foo xamante ne da nga fay àgg. ndeysaan macha allah ndeysaan wallaay dëgg la. dëgg la ndeysaan cey sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad cey Fanta jërëjëf. moom day dafa mel ni sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ci baat bi ma wax nii rek sama xel dem na ci Abdoul Aziz Mbaye sunu kilifa sunu idole ñu ñëpp sunu papa ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. dafa am bis mu ne ma Mbaye man waa ji mënatuma ko tudd ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam rek laay wax bu ma ko waxee ne na nit ñi xam ne moom laa bëgg a wax rek buñ ma laaj kan laay wax ndax tudd ko sax problème la doon ci moom tolluwaay woowu da nit dafay toll moo tax mu ni wala mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam rek moom sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ki muy waxal na xam ne yonent bi la ca jublu sallallahu alayhi wa sallam waaw ci biir loolu nga gis ni xasida yi rek ñoo ko mën a may muy jàng ba tiim turuwaa ji tudd ko loolu mbaa mu jàng alquran ba yam fa mënul ñàkk mu tudd ko waaye bu dul loolu rus naa waxtaane nii sax di ko tudd
tolluwaay yoo ngoog tolluwaay boobu nag mooy tolluwaay yi bokk na ci tolluwaay yi tolluwaay boobu bokk na ci tolluwaay yi Fanta waaw gis nga boo seetloo ngëneelu salaatu ala nabi muxtaar dafa bëri waaye benn laa la ciy wax mu mat sëkk émission mënul sax jeex ci biir émission bi macha allah xam nga mooy ban mooy ban danga ma laaj ngëneelu salaatu ala nabi muxtaar amma fadailu salaatu ala nabi fa afdaluha salaatu rabbul bariyati boobu rek buñ ko waxee moo ci gën a màggit nag moo ci gën a màgg yëpp ay bonus la rek mais bii boobu rek war na noo doy dëgg la ngëneelu salaatu ala nabi muxtaar di nga dégg ñu ni fa kullu man salla alayhi marra salla alayhi llahu 10 marra fa kullu man salla alayhi 10 marra salla alayhi llahu 100 marra fa kullu man salla alayhi 100 marra salla alayhi llahu 1000 marra waaw noonu lañ ko jàppoo képp ku julli ci yonent bi benn yàlla julli ci yow fukk di nga dégg loolu ku julli ci yonent bi fukk yàlla julli ci yow ñaar fukk de téeméer parce que ni muy fulee nga julli ci yonent bi téeméer yàlla bind ci yow julli ci yow junni ay junni léegi ñu ni nga ku julli ci yonent bi junni ñu ni sa yaram araam na sa wara dégg nga waa Adja Fanta rasul Fanta rasul nañ la koy wax waay waaw Fatima mooy Fatima rasul waay ay Fatima rasul macha allah waaw comme Fanta nag bu fexe ñàkk nga fay de ba nu ne Fanta léegi ñu ni kon Fanta rasul rek waaw ba tey ndax ñu ñëpp sopp yonent bi ànd ak majnun rasul macha allah dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga Fanta rasul lu doy waar laa lay wax noonu ci salaatu ala nabi tey ma wax la loo ci mosta dégg loo ci mosta bàyyi xel te ku may dégloot dina xam ni lii yàgg naa dégg booy na noppam waaye dina sew bi ma ciy wax ku ñàkk kañaan di nga ni dëgg lii moom maa ngi koy door a dégg tey dëgg la waaw lii moom maa ngi koy door a dégg tey xam nga mooy lan loolu na tey Kabir TV la ko doon xaaree nag waaw xam nga mooy lan waa Fanta lan moo tax nga ni yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon dama la boo jullee ci yonent bi benn yoon kan mooy julli ci yow fukki yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet kan yàllaay julli ci yow fukki yoon waaw loolu duñ taxaw foofu tuuti ñun ñu ni ku toll ni yàlla bind mbindeefam ba noppi di julliwaat ci mbindeefam loolu lu garaaw la loolu waroon na àdduna bi dañoo waroon taxaw ñu xoolaat loolu ni ku toll ni yàlla julli maanaam xool Fanta bind ko wala mu xool Mbay Fall Dabakh majnun rasul safirul Mustafa mu julli ci yonent bi benn yoon ci néegam sallallahu alayhi llahu xoolal yàlla ci boppam ak Mbay Fall ni mu taqee ni mu tilimee ni mu doyedee ni mu ayib yi nekk ci moom nu mu baree mu julli ci sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci moom fukki yoon mais yàlla mi loolu yéeme na de léegi nag julli yàlla googu ñu ne loolu rëy na kon loolu jaru woon kon ñu dëkk ci julli ci yonent bi jaru ko jar na ko waa léegi nga di jar na ko ñun léegi nag waa ñun léegi non nan wax ak yàlla julleem googu muy julli ci Mbay Faal mu bon mii wala ci Adja Fanta Rasoul wala ci Haaji Mamadou wala julli googu muy julli ci moom c'est parce que dafa julli ci waayam ji donte benn yoon la waa léegi julli googu lan la ñu war a mën a jariñ loolu war nañ ko encore loolu beneen question la julli yàlla lan lay jariñ ci Mbay Faal yàlla julli ci man kon lan la may war a jariñ waaye ko julli ci yonent bi fa kullu man salla alayhi marra salla alayhi llahu 10 marra gis nga kullu man salla alayhi marra salla alayhi llahu 10 marra gis nga macha allah ku julli ci yonent bi benn
yàlla julli ci moom fukk waa julli yàlla googu lan la jëriñ Fanta war nañ ko lijjanti man nag maay ñëw tey ne la yàlla du ñëw moom képp bu julli ci yow xam ku muy àndal ay malaakaam lay àndal encore ne gunge leen ma man ak yéen inna allaha wa malaikatahu ñoom yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman léegi yaa yónni yonent bi yaa yónni yàlla xoolal yow yaa yónni yàlla yow li ngay waxee sallallahu alayhi wa sallam nii rek yónni nga yàlla moo tax ma ne sànq ma ni la yàlla ko farlu soxna see ba mu ne dafa fiir ma ne ko kon bu yeboo nga farlu ku fiir day farlu ndax yàlla dafa fiir moo tax mu farlu yàlla dafa farlu xoolal ñaata milliards maa ñaata millions yi nit ñooy julli ci yonent bi ci chaque seconde te ñëpp la yàlla di recevoir di leen déglu yàlla la kenn xamul mooy kan mooy lan kenn xamu ko Modou tey sunu émission bi neex na ba noppi wallahi maa la ko wax parce que ki nga invité la mooy dafa yonent bi waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw moom ci email am lay jëlee direct waaw dégg nga léegi nag yàlla ak i danaan gunge leen ma yéen malaaka yi ñu ko lu xew mu ni Fanta rasul de moom ma yónni nee naa julli ci yonent bi moo tax allahumma salli ala sayyidina muhammadin mu gën a ëpp garanti baatu ngay julli ci yonent bi tam ne allahumma mu ëpp garanti ëpp stabilité c'est parce que da nga ni yàlla jullil yàlla ni non émission bi na doy waar xam nga ba ci sëriñ yi ñaan lasaraar yi ma dugg foofu tuuti waaw ma dimbali leen ndax bëgg naa ñu gudd fan bëgg naa ñu am yàlla ci seeni xalima bëgg naa ñu wér te bëgg naa lañ fay am ma barkeel gis nga baatu allahumma kenn du ko utiliser ci wàllu àdduna fuñ koy utiliser sëñ Bay kay baatu allahumma boo ko waxee xamul muy niro mooy amatoo benn xijaab amatoo benn kiiraay bu dox sa diggante ak yàlla yàlla direct fi mu ne nii connexion direct waaw nan ngay amee connexion direct bu yëg ni am nga connexion direct ak sa boroom mi nga xam ne yomb la làmb ba daj ko nga ne allahumma yàlla ne pare naa maa ngi sa kanam ak noo mën a mel donte da ngaa jóge ci sobe sax sangu woo nga ne allahumma yàlla ne pare naa pour déglu la waaw connexion direct loo nga ni ko xëpp lii daaran may ma kër yàlla ne cey waaw bàyyil ma audité ko bàyyil ma xool ko dinaa ko xoolaat ndax dinaa la ko may ndax ñaan nga ko waaye bàyyil ma xool di ko lijjanti par benn di ko lijjanti waaye sa ordinateur da nga koy cliquer wala sa téléphone mën la patienter nga taxaw di ko xaar yaa ngi dégg da ngay taxaw di ko xaar te tubaab ba ko defar ma nga ca tugal tëdd nga ni allahumma yàlla may ma ba noppi yàkkamti naan sëriñ bi gaawul sëriñ bi aayul wala nangam wala nangam ñaan naa ba tàyyi daa nangam parce que da nga cliquer mun la patienter sa ordinateur da nga koy xaar nit a ko def nga demande ci yàlla di rechercher di xool di xool kañ lay gën ci yow ak nu muy baaxee ci yow ndax dina la ko jox waaye kañ lay gën ci yow kañ lay baax ci yow di la di rechercher ba pour indil la ko ba mu nga xam ne muy accès ci yow mën a ànd ak stabilité mu jox la ko yàlla indil yàlla di xaar waxtu woowa ndax xamul lu jot yàlla xamul li war lu jot la xam heure bi waroon naa am kër waroon naa am oto heure bi waroon na fekk ma nangam yàlla ne xamul li war lu jot la xam heure ba muy jot ci yow nag yàlla nangul na la ko bu la ko narta woon nangul du la may nga dik ko ñaan léegi muy xaar nu mu gën a baaxee mu indil la ko nga yàkkamti dugg ci tunnel yi dem ci xërëm yi dem ci fétiche yi dem ci nangam yi parce que lu ko mooy da ngay am ñooy xool bëgg a mel ni ñoom tax amoo ba xam yàgg ñoom la yàlla bokk boole programme wala déet mag ñi li tax ñu rawoon mooy dañoo bokkoon fi ñuy xool mooy yàlla ku gestu sa moroom da ngay jàpp ne mi ngi lay raw ci yàlla talu ñoo gestonte ndax ku ci nekk da ngay vigilant ci fi ngay xool jàpp ne bu may gestu rek alaaj mal day jàpp ne bu gestoo rek ñu raw ma ci yàlla Sëñ Tuubaa jàpp ne ma gestoo rek ñu raw ma ci yàlla waaw
bu ko defee ñu bokk fu ñuy xool ñun nag dañuy xoolante loola ñu tardeel waaw di gëstuwante. waaw xoolante bi mooy waral gëstonte lu ñu tonte diw mel na nii diw am na nii léegi nag baatu allahumma boobu nga wax xam nga lu ca jekk mooy ban. waaw connexion direct boo ko amee ak yàlla boobu ndax di nga am bëgg-bëgg déedéet. loo koy wax allahumma yàlla ne lu xew nga ne ko salli loolu rek a ci jekk salli ala sayyidina Muhammad ndax yekk bu neexee jar na jaraw lakku loolu rek moo ca jekk bu dul loolu boo nee allahumma waxi àdduna joo ca wax yàlla ne dégg naa ko waaye baax na dama koy vérifier ñu ni kon nag mënul ñàkk ñu ñaan moo tax sëriñu tariyaax yi wala sëriñ yi ñaan di jël ay bayte xaal di dugal ay maqsad ay matlab defar baat defar ñaan ba mu jub ñu calculer ko dugal ko ci biir bayti xaal nañuy moytu baatu allahumma di ko ñaanee ndax allahumma yàlla rek a ci jekk salli rek a ci jekk ndax connexion direct la léegi ñun looy wax nga ni yaa rabbi wala rabbana wala rabbi hëb lii yàlla may ma lu tax ñu ne la nga utiliser baatu rabbi wala yaa rabbi ñu ni c'est parce que da ngaa jàpp ne da nga gëm ni da nga sori da nga tilim da nga taq te ki ngay woo xam nga ni daa baax rek ba ni la woo ma waaye billahi bu doon seexlu jaamam ni ma mel du ma ko woo waaye comme bàyyil ma yuuxu ko daal di koy ayu ba mu xam ni man damaa gëm ni moo ma mën a may ta sori na ma ndax jëfalu ma ko lu ma ko jegee yaa rabbi wax sama borom foo mën a ne wuyu ma ca sama aajoy àdduna bii ndax àdduna ngay ñaan waaye allahumma boo ko waxee connexion direct la seen diggante ak yàlla bu ca ñaan àdduna salli rek a ca jekk ala sayyidina Muhammad dégg nga bu ko defee ñu ni nag fanta nee na yàlla ne yàlla ne malaaka yi kaay leen gunge ma fanta rasul moo ma yónni fu mu jëm fu ñu jëm mu ne moo ma yónni nañ leen dem ngeen gunge ma nee na ma jullil ko ci yonent bi ndax nee na moom dafa taq dafa tilim dafa salte dafa doyedi dafa te xam na ni waa ji dafa kawe dafa rëy dafa foor dafa te moom mënu koo jotee mu jël ma man mi bind waa ji xam fa mu ne xam maqaamam fa mu ne xam ca dina dara jaam tol moom mu sérieux ba jéemula julli ci waa ji daal di may yónni pour ma jullil ko ci waa ji kon nañ leen dem ñu jullil ko ci waa ji waay yàlla ki malaakaam daal di àndandoo dem xool na yonent bi tol ñu julli ci moom xoolal daal di wëlbati ko nag yàlla ne pare gu ma de malaaka yi ñun lu tax mu ni man ak yéen nañ leen ànd dem julli ci fanta yàllaa ki malaakaam mosoo dégg lii de ma yàllaa ki malaakaam ñooy àndaat fa ñu taxaw wëlbati ko noon julli ci fanta mooy yàlla julli ci yow fukk waa léegi nag julli yàlla googu lan lay jëriñ fanta loolu mat naa xalaat xam nga lu may jëriñ ñu dem huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijukum min zulumaati ila nuur yàlla ak i malaakaam mooy ki nga xamante ni day julli ci yéen ginnaaw ba ngeen jullee ci yonent bi ba ngeen ko julliloo ginnaaw ba ngeen ko julliloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wëlbati ko julliwaat ci yéen pour lan li yuxrijukum min zulumaat ngir mu génne la ci ay lëndëm moo tax salaatu ala nabi mënoo koo def sa xol di xat di bon di iñaan ngay xool nit ñi di la ñu am ngay lu ñutu nit ñi naan yaa ngi salaatu ala nabi déedéet mënul nekk kon salaatu ya doyagul la nga verse doyagul fekk yaa ngi verse salaatu ala nabi sa xol day gën a tijjeeku ngay gën a ubbeeku yàlla di génnee lëndëm yi di dindee lëndëm xol yi li yuxrijukum mina zulumaati génnee la ci ay nattu génnee la ci yu bon yi génnee la ci yu baaxul yi ci jëw yi ci yàq der yi génnee la ci liggéeyante bi génnee la ci lépp loo xamante ni day tilimal asgor ndax c'est parce que yaa ngi julli ci yonent bi boo defee noonu ba noppi nag li min ila nuur mu yóbbu la nag jëmale ci lumière solo la ca leer ba yàgg ñu naan saway di léegi moom boo tuddee yonent bi rek nangam boobu salaatu ya mooy dëgg salaatu yaa bari yàlla di la ubbil xol bi génn la ci mboolem loo xam ne bokku ca waa léegi kon ñu ni ngëneelu salaatu ala nabi bi ci gën a màgg mooy julli gi yàlla di julli ci jaamam muy soxna Fanta Rasul mi nga xam ne julli na ci yonent bi la gën a màgg ci ngëneel la ko yàllay fay mooy yàlla ne ko julli man ci boppam maay julliwaat naa ci yow waa loolu jarul dëkke julli ci yonent bi wallahi jar na de muy benn jar na daw ba dee muy benn kon allahumma salli
ala sayyidina muhammadin waa léegi nag Fanta émission bi bis bu nekk mën naa ciy wax ba 365 jours yi jeex te bis bu nekk ouverture ma lay gën a may gën a am ouverture ci li ma lay wax barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi juum sax naan barke yonent bi te waruma koo wax lu tax barke yonent bi kenn waru koo wax ah oustaz dañuy gis ne fii Sénégal yaakaar naa ni kuy wax rek di ci ay waxantu nii rek am na ñoo xam ne boo tuddee yonent bi rek ne barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax nit ñi di ku ci wax nii rek bëgg ne barke yonent bi te yaa ngi fiy leeral nii léegi te loolu kenn waru koo wax téléspectateurs yi tey moom émission bi moom dafa ala dawme barke yonent bi kenn waru ko wax xam nga lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa gis nga yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg bu neexee yàlla ak yonent bi kenn waru koo wax lan la ñu war a wax gis nga non incha allah dinaa ñëw non est-ce que di nga ñëw non bu neexee yàlla ak yonent bi dinaa ñëw def nga bokkaale bu rëy te yëguloo ko te jubluwoo ko ci foofu moom il faut mu leer ci ñi nga xamante ne téléspectateur wu internet wu Kabir TV ndax saa su nekk bu ñuy seetaan sa émission bi macha allah ñu bàyyi ci xel parce que doo jubluwoo ci man mii toog nii tey ji sax wallahi azim lii sax xaw ma ko ci effectivement bari na jubluwoo ci bokkaale mais da nga ko cay def parce que yàlla moo amul ak yàlla amul actionnaire amul benn partenaire bu ko jàppale ci ay mbiram xataa yonent bi moo tax baatu madexu ak sana dafa bokkul sana mooy firi bàkk madexu mooy firi tagg maanaam comme ni ngeen di taggee waaw madexu nabi léegi am na madexu daa am lu mu dendal muy zamm muy ŋàññ foo gis tagg rek am na ŋàññ ci wet gi am na koo xam ne ma nga toog këram waa ji neex ko mu koy ŋàññ yow nga toog sa kër waa ji neex la nga koy tagg loolay madexu ak zamm waaye sana ci wàllu yàlla moo tax asna alayhi rabbuhu yàlla tagg ko de da koo bakk bi husni xulqin tahiri ci jikko ju rafet ji mu am talaab moo ndax dani kii yéena ko war a tagg mais man dama koy bàkk ndax sama mbër la mu ma exposé ci làmb ji mu war a muy daan ba fawwu kon nag bàkk naa ko ci ni mu mel ak ni ma ko bindee léegi nag yéen li ma leen sant mooy tagg leen ko is nga dégg naa bu baax waaye nag fa gannu wamdaxu madaxan yaliqan ala zaati nabiyi fa sayyinuuna waaye uxazirukum maqaalata qawma isa waaw fahum wa qaalu innahu najlul ilahi kalaamun fasidun hum kaasibuuna tagg leen yonent bi waaye tagg gu yàlla nag bu jaar ci yoon bu jaar ci yoon mooy ban mooy nga wax ko lu ne lu dul yàlla nga bu leen mel ni mbokki isa gaa yi isa yi de maa ngi leen koy moytandiku loo wa hasirukum maqaalata qawmi isa lañ doon wax mooy wahum innahum qaalu najlu ilahi ñoom dañu wax ne isa doomu yàlla la yéen yàlla la wala nangam lu jëm déedéet kalaamun fasidun wax ju bona ngoog wax ju yàqoo ngoog hum kaasibuna ñoom dañuy fen ku wax ne yéen isa yàlla la wala doomu yàlla la da ngay fen waxuloo dëgg waaw parce que yàlla jàngalul loolu la ñu gëm te yàllaa nu wax ni ku wax loolu amul kon li yàlla wax laa gën a gëm lii ma wax yàllaa ko wax yaa ngi dégg moom mooy tandiku loo leen wax jooju kon bu ngeen di tagg yonent bi wax leen ci moom lu ne ba mu des yàlla nga wala doomu yàlla nga wala nanga lu dul loolu nag moo tax mu waaje di tagg yonent bi ci wolof waaw bani waat naa ni yow doomi Abdillahi kenn du sa kem yaa gën ku dul yàlla yaay tànneefu Rahman Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaw waat naa
nii yow doomu Abdoulaye kenn du sa kem mu ne ko lu tax mu ne ko yaa gën ko dul yàlla gis nga nu mu settee yow nag nga ñoo ne waat billaay bu neexee yàlla ak yonent bi yàlla amul at kooko booleel yàlla génn ca dafa fiir ba am na loo xam ne li muy bëgg yonent bi bokk kook moom moo tax mu tudd ahad tudde yonent bi ahmad xam nga lu tax ahad mooy kenn kii tey dund ta du dee mu jël yonent bi dugal miim ca diggante ga ne ahmad parce que miim googu mooy représenté miim mawtu da ngay dee moo tax te man duma dee léegi nag nga ñëw ne yàlla ak yonent bi kon yàlla ak sëñ Tuubaa gën a yées yàlla ak alaaji Maalik gën a yéesati ndegam yàlla ak yonent bi la ñuy bañ kon yàlla ak keneen koo fa teg mu gën a yées kon bokkaale googu war nañ ko jàngale ci diggante bi ba nit ñi moytu yàlla ak diw buru woon ak yàlla ak diw nan ko moytu bokkaale la bu bëri na oustaz ñu koy wax de te dossier yi yàlla da koy vérifier yonent bi da koy vérifier bu ca fekkee boobu da koy teg ne du ko joxe waaw malaaka yaa ngi nii lépp la ñuy jox yonent bi par àjjuma ak altine yonent bi vérifié waaye bu ca fekkee yàlla ak nangam danaan teg leen ko fee ba mu tuub ko yàlla musal kon ku xam lii tey na nga moytu yàlla nañ ko ber yàlla ak nangam nan ko ber bokkul ak lenn bokkul ak kenn waaye nag yàlla ci darajay yonent bi bul ni ci barke yonent bi loolu indi lii xamul tax barke yow boo nee léegi ci barke yonent bi léegi booy tudd Alaaji Malik looy wax ci barke Alaaji Malik ci barke Sëñ Babacar mu niroog ñëpp pour lan ni nga settee yàlla ba bokkul ak kenn noona ngay settee yonent bi ba du bokk ak kenn sallallahu alayhi wa sallam kon da nga naan ci darajay yonent bi ba noppi ne ci barke diw ku dul yonent bi barke nga am donte am nañ daraja waaye nag yonent bi da nga koy ber ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci barke Serigne diw ndax barke ñëpp barke moo wal ba ku barkeelu ci salaatu ala nabi rek mu sànni la ca barke ba kon barke matta wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne da nga ko koy bëgg a niiroo ak nit di tudd loolu ci nit yàlla di ko tudd ci yonent bi rek xoolal noo berelee yonent bi loxo ca loola ba du niroog li ngay wax sa sëriñ mooy kon ci daraja yonent bi waaye ci barke Sëriñ Tuuba kon yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi waaye ci barke Alaaji Malik nii la ñuy ñaanee bu dee sa sëriñ da nga ko cay boole te mënta ñàkk itam parce que moo la gën a jege waaye di yéeglu ba fekk ne yaa ngi jéggi étape échelle bi faaw nga teg fi tànk lu ko mooy da ngay arriéraat étape ku ko joggi delluwaat fa ku jéggi étape yàgg-yàgg da nga fay delluwaat kon nii petit à petit góor ci góor ci yàlla kon ma wax la ni daraja yonent bi kon da nga naan ci daraja yonent bi waaye bul ni ci barke yonent bi gis nga ñu ñëwaat ci diggante boobu salaatu ala nabi boobu mani la salaatu ala nabi salaatul fatiha nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin xoolal wa sallim yàlla boobu la digle dégg nga lu doy war laa lay wax boobu la yàlla digle ndax dani yaa ayyuha allazina amanu sallu julli leen alayhi waaye wa sallimu te ngeen sëlmal waa léegi nag nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim léegi def nga li yàlla santaane yow julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmal nga mais baa xam nga ñaar foofu julli ci yonent bi yàllaa koy fay moo tax mu julliwaat ci yow mook ay malaakaam pour génnee la ci lëndëm yóbbu la ci leer loolu lay jëriñ léegi nag wa sallim ja xam nga lu muy firi mooy fii nga toog ba nga waxee baat boobu nuyu nga yonent bi mooy assalaamu alayka ya nabiyallah loolu lay firi léegi nag yonent bi day vérifier loolu moom itam ne nuyu na ma de waaye bu ma sañoon ma boole ci samay saxaaba samay ñoñ moo tax ki wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim
kooku dana def li yàlla santaane ane ba noppi li yonent bi santaane bëgg ko Bëgg itam dana ko ca dugal ndax nee na moytu leen def julli gu cëkk ñu ne ko luy julli gu cëkk salaatul batra mu ni mooy ngeen julli ci man te boolewu leen ci sama ñoñ sama ñooñi ndeysaan dugg yóbbu dem géew yóbbaale géew dégg nga beneen yoon nag dama lay junj lii rek beneen yoon nga laaj ma lan moo tax salaatul fatiha amul wasallim kon dafa mel ni def na li yàlla wax muy salaatu yonent bi la ma santaane muy wa alihi dugg na mais wa ala alihi boo ca salaatul fatiha ñëwee ba mu ñëwee wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi amul wasallim de lan moo tax amul wasallim lan moo tax amul yaa déedéet loolu beneen émission la loolu beneen émission la yaa fanta rasul loolu dafa doy war léegi dañu nekk tey ci salaatu bi lim ñu jëriñ muy yàlla salaam bi lan la ñuy jëriñ lan la ñuy jëriñ mooy fi nga toog nga ni assalaamu aleyka ya nabi allah ay waay nuyu naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ba nga ko nuyoo noonu yàlla da koy delloo ruuxam loolu lay wante yonent bi deewul ci parce que mënoo foo jullee ci moom yàlla delloo ko ruuxam muy dee parce que ñaata monde ñooy julli ci moom chaque minute chaque fa bari kon ruuxam du deewul deewul loolu rek bu du dara rek loolaay bu dee nii mu waxee ne ku julli ci man yàlla ku ma nuyu yàlla delloo ma sama ruux ba ma delloo la nuyoo xolal maa min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi hatta aruddahu salaam wa rahma wal baraka waaw amul kenn ku may nuyu man yonent bi lu dul yàlla delloo na ma sama ruux yaa ngi dégg malaaka mi inna fulanan yusallimu alayka waaye diw de nuyu na la waaw nee na nag damay téye dossier bi ba keroog yàlla dafay téyel sama ruux ba keroog ma koy fay nuyoo waaye léegi nag bu ko fayee nuyoo bii mu dolliwaat beneen dëkk ci dolli ko kon léegi nag yonent bi bu lay fay danaan la bo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim xoolal boo ko waxee yonent bi daan la wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw may na la barke kon ku bëgg barke saxal ci salaatu ala nabi ku bëgg yërmande saxal ci salaatu ala nabi ku bëgg jàmm saxal ci salaatu ala nabi ndax benn baat rek nga wax assalaamu aleyka ya nabi allah rek nga wax moom bu lay fay danaan la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya fanta rasul léegi fay googu muy am moom yonent bi maa ngi ko koy wax ci benn ndeysaan maa ngi koy wax ci benn qasida salaatoog salaam ala ngën ji jaam minallahi daam fayal mustafa di ñaan dellu ñaan ila zaman ziyaar Cheikh Tidiane ziyaar Mustafa safay jàmm lay am safay barke lay am tëyër mënde lay am fayal Mustafa di ñaan dellu ñaan ila zaman ziyaar Cheikh Tidiane ziyaar Mustafa di xëy tuule lëndi di bernde kërendi di laaj qu'est-ce que vous di ñu naan Mustafa ma naan leen fene dofam baa ngi nii safir baa ngi nii ñu way Mustafa ci ay xeeti julli di ñaan yàlla dolli ba sun way wi jolli ba tiim Mustafa mu aminu fii ko boolek mu sem ko partage waat ko ñoñam Mustafa andil daaji Hamza ma taf ndaw si Ramza mu may ñaani picc za ñu way Mustafa salaatu boobu way woowu kere ba ma yégee ni
ndeke boo jullee ci yonent bi ba wax wasallim yonent bi day fay keroog ca laa bindee lii foo waxee loolu yonent bi da lay fay ñett yooyu ngay am ndeysaan moo tax fu mu xas a am nag ku mu xas a fay ñëpp xam la dootoo ñàkk dara lu nit doon wëri xoolal am nga ko ba noppi yow loolu moo lay wër si yow ndeysaan mbokk yi affaire baa ngi ci salaatu ala nabi maa ngi koy wax léegi ci benn way dama doon déglu benn sens barki démb ndeysaan sànq maa ngi koy wax sama benn rakk bu ma woo muy Moustapha Rasoul ndeysaan ñuy waxtaan mu ni ma sa way yi de daanaka nga ne dem ak yi fu ma dajaar rek ñu defe ni yaa fa ne ndax xale yi ndeysaan ma ni ko sant yàlla ma ni ko ñuy waxtaan ci ton yi ma ni ko de dama doon déglu sa barki démb laay mbub waaw ba mu wax benn way mu dikkal ma rek ma wax ca ay bayit ma wax ko ndeysaan mu kontaan mu yéemu ci fekk laay mbub dafa wax réew mi yéen bàyyi leen njariñ la mel leen ni demba waar ca waar waa du loolu la way mooy fokk booba maa ngi werd sama kër takkusaan sama rakk bi rajo bay wax loola may werd salaatu ala nabi rek ma téye per ba jékki-jékki jël xalima gi ndax daal di ne réew mi yéen awleen affaire bang ci waajee de Moustapha Rasoul boobu maa ngi bëgg a leeral ni ñun dañoo war a awoo fi des kenn rek dëbbe mooy yàlla ak i malaakaam ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ñoom ña nga ca di ko def dëbbe nanu de kon yaa ayyuhal lazina amanu sallu awu leen déggu leen ma de kon ñun dañoo war a awu salaatu ala nabi loolu buñ ko dee def mooy dañuy awu kan la ñuy awu yàlla dëbbe ñuy awu loolu laa bëgg a leeral ci way woowu waaw oustaz ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy entre différence su allahumma salli ala sayyidina muhammadin ñëw alayhi salaatu wasalaam ndax léegi rek laataa ñuy tàmbale émission bi ñu ci doon waxtaan boo xamante ne macha allah ma bég ci lool lay ndeysaan kon d'accord kon bu nuy salaatu ala nabi di àgg ci wasallim yonent bi day fay mbokk yi kon nañ saxal salaatu ala nabi nañ ko gën a baril ndeysaan kon li nga doon laaj xam naa ni tey lii moom bu ko Oustaz Kabir seetaanee macha allah non dafa bëgg yonent bi day daanu dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan keroog alti lundi nabi ba léegi ba ñuy waxtaan dafa yónnee xaalis su bëri ndeysaan ne ma may actionnaire laa ci lundi nabi ma ne ko comme actionnaire nga ci lundi nabi dana garantir naa la nga doon milliardaire waaw maa la ko wax te portable bee ngi nii am kii waaw kooku moom wax naa ko nabi bu bëggee ma liggéeyal ko incha allah man du ma ba xam nga leen dimension bu ma toll damay wax ni maa ko wax yonent bi ne la ariya baaban gayra baabi muhammadin muhaalun la dayal yow ma yaaman bihi dara yow mi xam yonent bi ci dara ci yonent bi yow laay waxal nga ne looy wax man la fëggati benn bunt di fa sàkku aajo jombale naa ko sama bopp li des sama dund jombale naa sama bopp moo tax fëgguma bureau kenn sonalu ma kenn ci bureau am sonalu ma kenn ci téléphone am sonalu ma kenn ci këram fii la añee déedéet nag yaa koy sàkku de kon ma xool ba xam yayoo nga ko waaw bu ko defee salaatu ala nabi nag boobu nga doon wax muy sallallahu ala muhammad falaa koy tëjee waaw dama ciy junj ndax du jeex ndeysaan géej la de da ngay xus ba sonn rek taxaw sallallahu ala muhammad nañ ko moytu salaatu boobu nan ko moytu ko bëgg a am esprit tranquille waaw oustaz bari na ñi nga xamante ne dañ koy TikTok baa ngi toj damay liir bay jooy parce que ndax yërëm xeet wi rek man xam ni lii da leen di gaañ sama yaram a ngi daw ndeysaan ñaata jigéen ñoo ma woo ci longue distance laay jëflanteel ci longue distance ma yëg ni fi mu toll sori nanu te salaatu bi moo leen yóbbu xawma leen woon mais ci biir groupe WhatsApp nii la ñuy jekki rek dégg sama waxtaan capté ma yëg ni salaatu boobu sori nañ ca te bu ñu continuer ak fi jamono toll jamono dana leen raw te danoo jaboot war a dimbali seen njaboot ma waxtaan ak ñoom tere leen ko
ba tey ñi ngi stable di liggéey seen liggéey waaw ay jigéeni ngi tey yoo xam ni ñi ngi nii ma jàkkaarool te bu ñu seetaanee nañ xam li ma wax ni dëgg la parce que di nga toll foo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam salaatu boobu da lay yéegal dafa gaaw pour yéegal la ci xadara yonent bi est-ce que xam nga ni keroog bi ñu demee kër Kabir ba ngay joxe message boobu man mi wallahi azim dama ko daan jëfandikoo mais ba nga waxee rek laa xaw a reculer dama reculer salaatu yi bëri na bu dee li mu jàpp ursuq nii muy wàllu wërsëg xanaa kay boo nee sallallahu ala muhammadin annabiyil ummi yi xam nga lu muy firi mooy wërsëgal ma xaalis loolu rek lay firi ndax annabiyil ummi yi rek boo calculer 175 la muy xaalis mooy fidda mooy xaalisu Sénégal bii yaa ngi dégg annabiyil ummi yi léegi sallallahu ala muhammad mooy ursuq nii 368 boobu léegi nit ñi dañ ko bëgg a jaar ci wàllu àdduna pour nit ñi jariñoo wàllu àdduna te fekk ni li mu leen di fóot balaa mu leen a jox àdduna diggante boobu fóot bala ñu attanatul ndax amuñu patience dina la ko jox mais da lay fóot déquinceloo la mën na la déquinceloo boo amul cheikhul murabbi sa nga dem am njaboot war leen a dimbali loolaa la te jàpp ne araam na te fekk ni yaa ngi ci jamono boo xamante ni est-ce que du loolu moo tax des fois da ngay gis jigéen ngay wax ak moom day tàng ba àgg ak xaal boo xaraara bu doy war bu ñi ci ñàkk seeni sëy bëri na te teguñu fenn fudul ci fanaawu salaatu ala nabi sallallahu ala muhammad maa ngi koy mooy tondiku loo xoolal dafa gaaw te bi ci des li tax mu garaaw mooy dafa bokk ci salaatu yi nga xam ni ku yorul njàpp doo ko def ku setul waroo koo wax te salaatu ala nabi di nga yëpp ba ci salaatul fatiha di nga gis ni ñun yoroo njàpp ñu ne jàng ko amul problème te moo ëpp doole ci salaatu yëpp xam nga lu ko waral mooy dafa am allahumma la tàmbalee te salaatu bu tàmbalee allahumma valable na nga yor njàpp ñàkk a yor njàpp nga def ko bu tàmbalee allahumma mais sallallahu waroo koo wax te yoruloo njàpp léegi nag ñi ko jàppee salaatu ala nabi comme salaatu yëpp dafa bari léegi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne salaatu ala nabi la rek bu ñu yoree njàpp bu ñu yorul njàpp lañ koy def te boo yorul njàpp di ko def yaa mi ngi lay gaañ te yëguloo ko dëgg la ndegam boo yoree njàpp di ko def mi ngi lay yéegal te doo ko yëg astamaak nag boo yoree njàpp mu gën a garaaw xoolal xam nga lu tax nag man yi kenn du ko def te yoruloo njàpp loolu laay leeral nag tuuti beneen émission ñëw waaw dafa mel ni temps bi beneen émission ñëw ñu incha allah xoolal astaghfirullah kenn du ko wax te yoroo njàpp sallallahu ala muhammad kenn du ko wax te yoroo njàpp jawharatul kamal kenn du ko wax te yoruloo njàpp wa aleykum fay nuyoo déglu li may wax de fay nuyoo ñun la assalaamu aleykum booy fay nuyoo looy wax waaleykum salaam wa rahmatullah léegi bu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah booy fay looy wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu macha allah yaa sayda nag bul fàtte nag oustaz ñoo ngi ci ginnaaw Kabir waaw kooku moom waaw ndeysaan saa waa ji kontaan na xoolal fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha la yàlla wax yàlla dani buñ leen nuyoo fay leen nuyoo bu gën a rafet moo tax yow mi nuyoo sopp ñu nga jeexal nuyoo da nga naan assalaamu aleykum yam ca waaye ustaas yi ñoo njëkk a verrouiller affaire bi parce que ustaas yi ñaar ci gàmmukat yi ci laa bokk waaye nan message la rek yonent bi ko ñu bàyyi ci xel dañ ko bàyyiwul xel rek jàng nañ lu ko raw dañ ko bàyyiwul xel mooy dañuy ñëw def seen discours de assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu loolu du sunna lan mooy sunna bi kay booy nuyoo da ngay desal ngir ki lay fay mu mën na àggaleel la beneen nga may ko point est-ce que mooy iza xuyitum bi taxiya fa xayu bi ahsana minha gis nga buñ leen nuyoo ci benn nuyoo fay leen nuyoo ba ca na gën a rafetee mais boo ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi kon yow mi ni mu gën a rafetee mooy wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu may nga ma poche may naa la poche moo tax
Baye Souley Baye Cheikh Diane Seck yàlla na ko dolli njéggal bu maam Amari Ngoone Ndak moo tax moom boo jeexalaat nuyoo danaan waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ba noppi ne la wa maghfiratuhu parce que ngir bëgg rek dolli la dara dégg nga léegi nag oustaz bi naan wa barakatuhu daal di àggale ne fay leen ma jigéen ñi dégguma leen de te pourtant moo ne benn fantara nee na ko waaleykum salaam ba mu dégg ko ci mbooloo mi yëpp loolu doy na waaye dégguma de nga dégg waaleykum salaam léegi bàkkaar bu ca xolal bàkkaaru tolluwaay xamuñu ko mais am na bàkkaaru tolluwaay bu ca am mooy ban am na ko toog te yorul njàpp te warul fay nuyoo xam nga lu tax kooku waaleykum salaam rek la war a yem mais warul àgg ci wa rahmatullah ki yor boo yorulee njàpp donte dama ne la asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa ngi dégg yow nga yëg ni yoroo njàpp da nga war ne waaleykum salaam yem ca waroo àgg ci wa rahmatullah yi sew la xam nga lu tax yonent bi ki gën ñëpp sunu waa ji daa am ko ñëw ne ko asalaamu aleykum yonent bi daal ne ni dem daal di tiim ba pare ne door koy fay nuyoo ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ne ko yonent bi lan moo tax nga tiim mu ni nii may waxee yéen sallallahu alayhi wa sallam kii laabal adduna bépp toog tey naan yoruma njàpp ngir jàngale innama bu'istu mu'allima ne dama yorul njàpp te baatu Allah mënuma koo tudd te fekk sellu ma ñun nag ñun waxuma yàpp gi nu yàpp yonent bi waaye xoolal yàpp gi nu yàpp yàlla kon noonu nga koy déggee kon war ngaa tudd yàlla te selloo jawharatul kamal li mu am sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuharrifuna biha iya sallallahu jooja moo tax nga war a yor njàpp ndax allah ja ca nekk zaat ba assalaamu aleykum wa rahmatullah allah jooja moo war a tax nga yore njàpp yii buñ ko jàngatoon dañuy yaru xoolal astaghfirullah bu ko waxta yoruloo njàpp est-ce que wala nga tiim comprendre nga voilà léegi nag sallallahu ala muhammad léegi nag nga am ismu zaat sallallahu gis nga jël allahu direct yow jullit bi di ko wax Modou dinañ door de ndax temps bi jeex na Modou ndax waxtaan bee toll Mamadou duñu dóor ndax Mamadou la tudd te Mamadou lañu Mouhamed la ñuy waxtaane turandoom waaye yàlla na yàlla dolli sutura du jeex te wóor na ma ni lu may gën a dem ouverture yi day gën a def nii ma ngir yërëm xeet wi waaye yërëm sama bopp waaye li ma ciy wax mooy lii yàlla moo nu ci dimbali ubbi nu ci rek ñu yëg ni njariñ a ngi ci di ko dund yëg ci liñ ci yëg kon war nañ ko yëgal ndegam laaj nañ ñu ko moo tax duñu ko nekkuñu ci mbedd yi di taxawaaloo ko wax ak yooxoo rek ngir bëgg xeet wi jaraluñu loolu waaw waaye nag buñ nu ko laajee jeunesse bi waaye bi nga xam ne ñoo dëgmal yàlla surtout les jeunes filles waaw bëgg nañ yonent bi bëgg nañ waaye gis nga allahumma salli yu sew sewaan yooyu tamit ñu si bari kaay ma may leen benn salaatu naa leen ko may nag waaw buñ ko dee def ñun waa Kabir TV waaw waa Kabir TV ak ay membre am macha allah waaleykum salaam wa rahmatullah buñ ko dee def kenn du ko defati ku koy def juróom-ñaar fukki yoon bis mu ne dootoo ñàkk comme mooy ban ñàkk moom yàlla da koy raxas si yow ba mu jeex tàkk dégg nga balaa ngaa dee boo dee bu ñu taxawee ci sàppe bi war laa jullee ñu ni kan la ameel ay bor inchaa allahu doo dee ñu teg la ci bàmmeel di laaj ndax koo ameel bor ñu yëg ni bàyyi nga fi bor balaa ngaa dee fay sa bor yëpp te noonu ngay fayee sa bori àdduna balaa ngaa dee yëg nii man ameluma kenn boro àdduna noona la yàlla dimbalee ba doo ko amee du la topp benn bor sa diggante ak moom loolu salaatu ala nabi rek ko man salaatu bii nag ma leen di may ngeen dee leen ko def juróom-ñaar fukki yoon am naa ci ndigal bëri na yu ñuy joxe nag ci àdduna bi lépp lu ñuy joxe baax na mais kuy joxe ci dara benn secret te muy dëgg te joxe woo ci numéro téléphone wutoo ci dara yàlla rek a tax bu boobaa rek maa ngi lay ñaan waxal ndigal bi nga ci am pour boo ko joxee ku koy jëfandikoo mu dox ndax booy wax lu baax te amoo ca ndigal ku koy jëfandikoo du dox mbir ci ndigal lay dox lii nag am naa ci ndigal samay kilifa am naa ci ndigal lu wér mooy
na ngeen di def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim lii boo ko dee def juróom-ñaar fukki yoon par bés inchaa allahu taala balaa ngaa dee di nga fay sa bor yëpp boo yoroon bor yu tol ni milliard boo ko saxalee balaa ngaa dee yàlla dina fay sa bor yëpp loolu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ko wax maa ko gis ci mbind Cheikh Tidiane wax radiyallahu taala anhu kon salaatu boobu gannaaw ngëneelu salaatu ala nabi la ñu waxtaane xaw na noo kii sax waaye mamm sax waaye salaatu boobu maa leen ko bégale yéen waa Kabir TV ànd ak nuuru rasul sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak seen soppe Mbaye Fall Dabakh majnun rasul dafa yonent bi dégg naa nag am na ci YouTube ci Facebook bi ko tudd majnun rasul dégg naa ma ne kon xañ na daf maa tuddee boppam waaye lu ko mooy dinañ jëflante de tur boobu lu tax mu tudd ko lan la defal lan la ko jaral ba ñu ràng ko garaat boobu waaw man fi ma jaar ba am garaat boobu te garaat boobu mag ñëpp romb nañ ko yàlla suturaal leen ba tudduñu ko ñëw ba ci Mbaye Fall barki dem moo njaay corona bi juraat ma ma judduwaat ci corona bi ñu tuddee ma majnun rasul dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay mbokk mer naan lan moo tax man leen kon yéen meragu leen xaaral dem jëndi xar toggi laax rendi Birahim Ñang mii ma nekk tey sama xarit këram fii ci Ouest Foire keroog bis boobu teewee na ko Aline Badara mii taalibe xulaam rasul bu ndar la keroog xaw ma ko woon keroog laa ko xam ci bis bi mu ñëw waaw xulaam rasul njabootam ñëw ci bis majnun rasul ma bind xasida bi jox leen ko ne leen nag samay comprimé nga ca Cheikhu Tidiane yi moo tax ma demee ca Cheikhu Tidiane xam naa ni mbir maa ngoog kon nag nanu am kilifa nanu bañ a yàkkamti te nu am kilifa nanu bañ a yàkkamti te am kilifa te maandu te doylu bu nu dikkaatee beneen yoon dinañu waxtaane nag àdduna bi nan la ñuy def ba mu mën a stable fan la ñu mën a jaar ba mën a stable xam nga fan la ku bëgg boo amee doom du la jaaxal ci ordonnance ay rab du ko jàpp ay nangam ak nangam loolo yaa koy lijjantil sa bopp avant doom jay juddu yaa ngi dégg waxuma la ay ñaan waxuma la dara de jigéen da ngeen a weex donc du ngeen ci dara te lu xew ñu ciiñ leen ko parce que yéen tiire sox bi nag ku ko tiire ñu tudd la moo tax léeg-léeg gis nit ko xaw a doy ñu ndeysaan parce que ndey moo sànni moo tax waaye bàyyee sox bi moo def lépp nu mu mel bàyya ndax ba mu ñëwee sa santam lañ ko jox yaay jigéen tey ñëw ñu ni ko yaa sànni sox ba rek nu mu mën a mel ñu ne liggéeyal ba dee c'est parce que ngir sa doom jariñu déedéet doom nu mu mel baay baa lekk lu lewul joteeg ndeyam yàlla sos ca doom ja juddoo du mën a baax parce que lu lewul la lekk waaye boo lekkee lu lew yéefar bu lekk lu lew moo xam dafa peinture moo xam lu mu def catholique lekk lu lew ci ñaqam ñëw jënd dépasse joxe dépasse lekk mu dem ci moom yàlla joteeg soxnaam yàlla nam ma ca doom xale boobu bu juddoo balaa génn àdduna dina dugg ci lislaam ndax lu lew la ko cosaan kon jullit bu lekk lu lew ba amee doom nu doom ja war a mel kon sunu faible sunu problème mu doom yëpp ñun ñoo dundaleewul sunu jabar yi ak sunu doom yi lu lew kon nañ delluwaat ci lu lew bu ñu bëggee tabaxaat àdduna bu bees ku lu lew ku mu cosaan doo mën a bon doo mën a baax doo feebar doo jaaxal nit ñi fa tabarakallah ay rab ak dara du la ñeme kon nag nanu góorgóorluwaat kon war nañu baalu xàq sunuy doom yi ñun ñi xam ni ñuy jëlee sunu wërsëg war nañ leen di baalu xàq ci yenn coono yi di baalu xàq sunuy soxna parce que lu lew lañ leen war a dundale soxna si na doylu bay laaj jëkkëram lu lew te bañ koo forcer loolu it yeneen affaire la yeneen waxtaan la mais Oustaz yow yéen nag côté boobu nag du ba ci d'accord ak yow parce que yéen ku doylu ci yéen rek dañuy jàpp ne kii xamul dara waaw ñu dajal rek génne ko ci biti foofu moom duma d'accord ak yow moo tax déedéet dama ni waaw yéenay dimbali seen jëkkër dañ leen di dimbale mais yéen tamit da ngeen dul dimbale jigéen ñi waaw kon moo tax man la problème bi du kenn góor ñi la waaw boobu bu ñu waxoon ni jigéen ñi da ngeen a bon plateau la bu ñu waxoon ni jigéen ñi da ngeen a bon dem leen fa ngeen jógewoon fan la jigéen jëm ci góor lay dellu ci góor lay dellu kon góor a bon jigéen bonul mi ngi noonu waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokku téléspectateur u Kabir TV macha allah tey moom wax dëgg yàlla xol tooy na macha allah oustaz li nga fi yëkkati moom macha allah
yal na yàlla guddal sa fan amiin amiin bàyyi la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga àggale lépp loo xamante ne sa mbébét la àggale ko ak sa sago gën a wéral baat bi mooy la mujj bu rafet macha allah ndax loolu lu am solo la tamit ci jàmm bi saa su nekk di ko ñaan sunu borom te incha allahu rabbi xam naa ni sunu borom dina ko def mujj bu rafet amiin mujj bu rafet te ñaanal ko Kabir waaw ñaanal ko sunu bopp dañ koy bàyyi ak yàlla ndax moom dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku day taxaw ne sama danaan sama seex ndeysaan bis ma toog ne ko Kabir baat bi nga daan wax ne sama seex booy may tudd ne Mbaye Fall sama seex ndeysaan ne Pape An sama seex Kabir juumuloo ndax yaanu mag tuuti dëgg la kon lan moo tax nga ne sama seex déedéet c'est parce que man ak Pape An say seex la noonu ndax maag ñoom maase te yaay sunu mag dëgg la kon boo nee sama seex noonu laa ko déggee tey kon yow sunuy say seex lanu dëgg la yaay sunu kilifa yaa nuy digal yaa nu sañ a digal yaa nu sañ a tere waaye ku dul yow bu ko defee dinaa xool lan la ma apporter ba noppi dëgg la ndax dañoo xëy rek daje nag dëgg la xoolal ku dul moom daa fekkee ndeysaan waaye ku dul moom dañoo xëy daje ci penc mi dëgg la lan la ma def wala lan la ma defal ak foofu la fan la ma féete ba war maa conseiller dëgg la kooku dañ koy lijjanti nag parce que loolu la ma am solo la loolu dañ koy lijjanti ndax ku la tane di la dimbali bu doon xale bu ndaw du sa moroom waaye ku la tane te dimbaliwu la sa moroom la dëgg la kon nag bu ñu jël mbiri ci ay dara jaag ci nangam ak nangam nit day màgg waaw fii may waxee nag Kabir nag ni mu droit bi mu am ci man yombul nit am ko ci dëgg la yombul maa waxe yow tey de dëgg la droit bi mu am ci Pape An bu Pape An defee ni man ndeysaan yombul nit war koo am ci moom accès bi Kabir war a am ci moom ndeysaan nit waru koo am keneen ku muy mën a déglu di ko déggal ku dul moom dëgg la xanaa Idrissa Diop muy sunu mag waaw ñun ñëpp ndeysaan ndax daa fekkee man démb lay wax ndeysaan ñi fekkee ndax moom la ñu faa woon moom Idrissa Diop maa ngi koy nuyu bu waaw ndeysaan bu ko defee nag yal na ko yàlla dolli sutura moom itam dolli ko tawfiq nit ko am kilifa day mel ni ko tardé ci bëti ñu yàkkamti dëgg la moom nag dafa am kilifa muy sëñ Babacar Sy Mansour xalifa bi ndeysaan moo tax deful bës deful leneen waaye ñi def bës yi tanewuñ ko dëgg la waaw kon nañ wuti kilifa te muy dëgg ñu am kilifa toog fa nekk fa yàllaa ngi fépp mais fenn lañ koy amee waaye ku jaxase jaxle ku bëgg a jubóog ñëpp dinaa feq kasratu yu faaq ni faaq bëri ñooy dëppool ñoo jubóol ku ñëw nga jubóog moom yonent bi ne naa feq nga naa feq ku dul naa feq faaw mu am lu mu bëgg ak lu muy bañ waaye ku ñëw rek nga jubóog moom yonent bi naa feq nga kasratu yu faaq ni faaq kon Kabir ñu ngi koy ñaanal sama kilifa la sama soppe la sama xarit la sunu kilifa la waaw sama bopp ngi métti moo gën a wóor sunu bopp ngi métti waaw moo tax rek ma wax loolu léegi rek yaa ngi koy tooñ naan dama war a takk non fi mu ne yow njël ka bi rek la dese fa tabaarakallah njël bi rek kon nga takk ko nag ko ñëpp bëgg kon nga takk ko ñëpp bëgg yàlla na ko yàlla dolli sutura seen yàlla na yàlla gën ko ubbi nen na yàlla na ko yàlla dolli njëggal yërmande bi jaahi rasul wa alihi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sun nuur Mouhamadou Lamine Diagne général mi nga xam ne mooy capitaine mooy généralu gaalu nuuru rasul gépp sunu mouvement bi fondation bi fa tabarakallah tey ci alxamis ji ñu ngi nekk ci 124 608 ci istixfar di ko liggéey ngir yàlla may réew mi stabilité waa Macky Sall moo yenu réew mi moom lu ñu wóolu woon ba teg ko ci loxoom kóolute googu yàlla buñ ci am lu ñu métti yàlla bu nu yàkkamti ba am ci lu ñu métti moom daal yàlla na ko yàlla dolli sutura moom Macky ak mboolem ñu mu àndal ñiy wër réew mi itam comme moom yàlla na leen yàlla may patience may leen dal may leen yar ba ñu jox leen ndegam dañ ko war a jot ñu jox leen ko ci yar ak teggin te ak jàmm wala mooy gën buñ ko warta jotit Macky bu koy jotaatit mu jot ko ci jàmm ak lu baax loolu mooy démocratie mais toog sa kër toog say immeuble say clim di la upp ngay influencer doomu taalibe yi di influencer doomu askan wi ci jug leen toji kaar yi jug leen yuuxu jug leen baare yoon yi jug leen nangam te ba noppi toog sa kër wala tuuti ngay def loola nañ ko moytu nanu moytu loola nanu wër jàmm ci réew mi sëriñ saa ngi ñaan di saraxe waaye nañ dimbali ñaan yi ñi nekk ci TikTok yi nañ ñu dimbali ngir jëmmi yàlla laa ya'lamul ghayba illa Allah yàlla rek moo xam lu ñëwagul
kumpa yàlla rek ko xam nañuy wax ci li présent ak li weesu bu mënta. Seydina Mouhamed macha allah téléspectateur Kabir TV ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan ci beneen jotaay incha allah di jaajëfal ki nga xamante ne moom laa àndal ci wàllum caméra bi mooy sëñ Modou. te ndaw la tamit dañuy ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro incha allah.